mais lu baaxul luñ ci toppandoo tamit. moo ma jaaxal léegi loolu la doon xeex. dama ne waxuma ñi nekk si opposition bi loolu la ñuy wax mais dama ne la kàddu yooyu ñoom buñ ko déggee. dañu xam ne lépp too fay too. ok gis nga mais Omar li gën est-ce que ñu wax yenn chroniqueurs yi même bu fekkee dañ fi nekk pour dire la vérité au peuple pour wan leen ni lii mooy vérité mais ñu sàmm seen kàddu. mais yow côté boobu rek laa waxee ak yow. yow wax ma kan moo fi wax boo xam ne wax bu ñàkk woon mën a toog si plateau amul. yow boo demee suivre débat bi waral wax ji Amadou Ba ak Badara Gueye Amadou Ba lan la wax. mais dafa clair moom moo préciser xotti war ma premier ministre. d'accord xam nga moom moo expliqué clairement ne Adji Sarr mii day jaay boppam kii moo nekk koo xamante ne day jënd. loolu gën a garaaw. mais Badara Gadiaga ni mu expliqué dafa wax si sunu làkk ñun wolof. dama ne la loolu mu wax noonu amul benn gravité bu si am kantaan ñuul la weex na. yow même boo demee si alxuraan yàlla lépp lu muy wax amul ci ñu. day expliqué clairement. mais ñun dañ koy wax si arabe. d'accord demal si arabe dañuy wax sàkkara. mais su ma ko waxee si olof ñu ne ay kii moo ñàkk ab yar kii moo ñàkk war ma. mais si làkku jàmbur mën nañ sox mënuñu wax sunu làkk. man dama koy condamné ku fi fen dañ lay wax ne fenkat nga. comme si que nit bu waxee dëgg dañ lay wax ne la wax nga dëgg. ñun nag bu ñuy opposé wu comme Ousmane Sonko li mu ko jaraloon. chaque jour mu ngi toog fii di menacé waate ay tàppen ngeen ay ragal ngeen. bés bu set moom daf koy wax. opposition bi ay tàppen lañ ay ragal lañ. ñun nag dañuy opposé wu amuñu leen lu ñuy ragal lépp loo xamante ne dañ koy wax te mu tegu si dëgg. dañ koy wax ku fi fen dinañ ne la yow fenkat nga ku si ku wax dëgg ñu ne li nga wax dëgg la. gis nga Badara Gadiaga Abdou Nguer ak les consorts man bokkuma si opposition man kenn moomu ma. man ginaar ak kenn nenu ma. bu ñu defoon naka su loolu dama naan leen li ñu wax du noonu. mais man képp koo xamante ne fi wax suñu làkk bii du ma nangu ñu koy fooye. ku fi wax si olof ñu naan dafa ñaaw ay olof lañ. fenkat la. yakkataankat nga. loolu mooy suñu làkk moo yooyu lañ am mais boo ko waxee si tubaab ñu ne garaawul. boo ko waxee si suñu làkk ñu ne garaaw fii benn opposition bu yaradi ko am. ñi fi yaradi ko gis nga leen Bara Ndiaye gi dégg nga li mu yàq président. est-ce que man mi moo ko waxoon dinaa toog fii ba heure bii di wax. kenn du ko fi wax 2 pas 2 mesures fi am. ñi yaradi ko mooy ñu nekk si parti au pouvoir chaque jour nga gis fi Macky Sall amul nit ku ko fekk fële sa morom. c'est ab avion. ancien président de la République saaga ka ndey. lan la ministère des affaires étrangères def. bind communiqué kooku sang ancien président ñu ne ñu ngi koy apporter suñu soutien. mais li koy liggéey Pastef buñ leen ko delloowee ngeen bëgg ñu yedd dama ne yaru ñoom ñoo koy jiital parce que ñoom ñoo yor caq bi. borom caq nag wolof dafa faral di wax du xeex ak borom. ñoom ñoo war a yaru. xam ne dañu jot rek mais ñoom ñoo koy maintenir même propos Ousmane Sonko moo ne si gat sa lañ jote réew mi si lañ koy yore ñoom loolu la ñuy prôné. te loolu c'est pas normal. malgré que jote ngeen réew mi si gat sa na ngeen ko yore nekk si yar ak teggin. wàccee li nga xam ne mooy arme yi. xam ne am réew dañ koy yor si dal. mais am réew kenn du ko yor si fitna. comme li président de la République wax ay Abdourahmane Diouf wax ko ñu di leen saaga ñii lan lañ bëgg bu ñuy wootee jàmm nga di leen saaga bu ñu demee ak ñoom si ay ñu ne ñi nañ yaru nañu xam lu ñu bëgg ñu wax ñu ko ñun ñu fekk si leen si. mais am réew dañ ko war a yor si dal yor ko si jàmm parce que ñun ñuy opposé wu comme ni ma koy wax ñun amuñu visa amuñu beneen nationalité. Sénégal lu fi mënti xaw ñun dañuy toog dund ko kon bu ñu sañoon suñu réew day am jàmm am ak dal. te fii kenn koo xam dafa nekk irresponsable amu fi ñun ñii ñëpp ay nit yaru lañ. dañ ñu yar. mais bu ñu ñëwee tamit si espace public yi seq ak ay nit itam ñooñu noonu tamit dañ war a am même pied d'égalité. mais li ma lay wax moo ne la Badara Gadiaga mi bu waxoon naka su dul noonu ñun duñ ko défendre. mais demal suivre que démb nga suivre que tey. ñoom dañu constant ànduñoo nguur libre nañ si. ok mais tamit pourquoi toujours ñiy opposé wu ñëpp ci kaw Ousmane Sonko rek la ñuy daal te Ousmane Sonko il n'est pas le président. mooy njaag nu mu nekkee njaag lu jig njaag Ousmane Sonko mooy njaag. léegi nan la nekkee njaag yow suivre nga li nga xamante ne mooy élection présidentielle campagne. si Diomaye day téye micro bi sax di lox. micro bi wadd. waaw Ousmane Sonko day siif micro bi. écarté que ñëw taxaw jàkkaarloo. parce que moom la àndal. jeex na. waaw déedéet. waaw mais li ma la wax expliqué nii. li ma si bëgg a déggoo ko. doo see bëgg a dégg. léegi yow da nga parce que Sonko moo ñu présenté Diomaye. voilà boobu moo taxaw tamit devant. waaw d'accord jàkkaarloog moom. askan bi da naa ne Diomaye day téye micro bi di patiner. waaw moom mu nangu micro bi taxaw jàkkaarloog askan bi. wax ak ñoom moo ñu imposé Diomaye. moo ñu forcé Diomaye ba léegi da ngay dégg bu Diomaye sax xatee sax. nga gis gaayam yi nekk Ousmane Sonko la fal. gis nga mooy li wolof di wax baadoola bu la abalee mbubb boo ko solee loo ne nii mu ne la bul taxal mbubb bi daf lay contrôler ñoom noonu la ñu nekkee Diomaye Ousmane Sonko moo ñu présenté Diomaye Ousmane Sonko moo campagnal président Diomaye ba mu dugg sa palais ba Ousmane Sonko moo toog wax ñu ne man ak Diomaye amuñu benn réeroo yaa ngi rappelé wu sa dossier Samba Ndiaye bi coow bi jógee moom dafa génn def live pour recadrer ñi nga xamante ne mooy waa Pastef yi daal di ne Diomaye président dara bi la bu leen ko jox xor bi te même Diomaye lépp loo xamante ne daf koy def maag moom ñoo koy waxtaan ba juboo
moom Ousmane Sonko moo ñu koy expliqué. kon léegi moom mu nekk tamit premier ministre nekk chef de gouvernement. Diomaye man am na benn visite bu mu doon def damay bañ a échappé am na benn ministre bu mu cité. mu ne kii man xaw ma ko sax. maanaam bi mu koy nommé. moom xamu ko kon Ousmane Sonko moo ko proposé ñi nga xam ne ñoom lay nommé. ku ne gis nga yow tamit remaniement ministériel bi nga xamante ne am na restement ay nit yi Ousmane Sonko actuellement tey ñooy doxal. parce que am réew boo génnee ministère de la justice. génne ministère li nga xam ne l'intérieur daanaka pouvoir yi jeex na. te ñooñu noonu ku ne xam na ne ay nitam lañ. ndax ministère de l'intérieur actuellement avocat am la woon. waaw mais tamit c'est quelqu'un boo xam ne il a de l'expérience. waaye déggoo li ma dama ne la. c'est quelqu'un boo xam ne justice. waay justice waaw. waaw man ban expérience la am si li nga xam ne mooy armée. mais ki fi nekkoon. non dama lay wax bu dee dañuy wax si cadre expérience. xanaa ki fi jóge. moo ëpp expérience moom mi nga xam ne armée la nekkoon. waaye ki fi jóge lan moo tax ñu jëlee ko fi. wax nañ mu clair. fi mu leen di joxoñ xooluñu fa. li mu bëgg ñooñu def ko ñooñu defuñu ko moo tax ñu jëlee leen fi. yaa ngi rappelé bi mu nekkee fële nga xamante ne mooy meeting am bi mu doon def. bi muy attaqué Barthélémy Dias. muy wax ne ministère de la justice ak ministère de l'intérieur man maa leen yilif su ma leen joxañee da ngeen war a def. man nag foofu li ma si doon déglu mooy kon ça veut dire moom mu ngi leen doon joxañ ñoom nanguwuñu ba pare moom toog na Ousmane Sonko moom mu ne ministère de la justice envoyé na ma vidéo ne ma ndax ma jàpp wala ma bàyyi. léegi nan nga mën a setale Ousmane Sonko léegi yow si doxalinu réew ndax ma jàpp wala ma bàyyi la wax wala envoyé na ma vidéo. déedéet mais loolu la ko wax mu nekk defal sa liggéey ndax ma jàpp wala ma bàyyi moom mu nekk defal sa liggéey moom premier ministre pardon moom mu nekk defal sa liggéey. mais loolu c'est clair kon ñun du ñun ñoo ne Ousmane Sonko. mais est-ce que wax na ko ma jàpp ak ma wala ma bàyyi. c'est ça parce que discours la en fait. waaw envoyé na ma ay vidéo ay nit. yu def lu dul yoon. mais ba tey waxul ba xam jox ma ordre ma jàpp ko wala ma bàyyi ndax Ousmane Diagne quoi qu'on puisse dire yàgg naa wax ne moom. dañ leen yàq ba déggu leen seen laaj. xam nga wala mais ndax ma jàpp lu waxul ay wax la. xam nga la fekk mu jël vidéo bi envoyé ko. nekk kii kat si ñun la bokk. mais leer na. kii kat si ñun la bokk. xoolal vidéo bi wax ji ngay leer na. c'est de lire entre les lignes quoi. léegi nag mooy xam nga léegi loolu la fekk mu envoyé ko vidéo bi mooy tekki li may wax sama gémmiñ ndax ma jàpp wala ma bàyyi ndax kii si ñun la bokk. loolu mooy ndax ma jàpp wala ma bàyyi léegi nag moom mu delloowaat ko mbir mi nee na si ay waxam defal sa liggéey ba pare moom Ousmane Sonko mu taxawaat ne si Assemblée nationale ne bis ni ki tey coow yi nga xamante mu ngi am chroniqueurs yi boobu la ñuy auditionné wax naa ko si début bis ni ki tey dugal naa sama loxo si mbiri lépp dina leer man lu ma dugg ñu xam ne dugg naa si. mais situation fi mu egsi loolu tax mënoo épargner Ousmane Sonko. si li nga xamante ne mooy coole parce que coole moom la moom mooy Pastef. gis nga tey situation bi ni mu demee mu ngi wax Diomaye yow doo parti bi man maay parti bi. toujours coow yooyu ngay gis toujours moom la quoi. dinañ ñëw si digganteem ak Diomaye. Mame Diarra su fekkee kii ne ma doog am dugg si beneen point bi. amoon taw beneen question. si justice bi non actuellement damay ñëw ci étudiants yi ba pare doog am dem.